jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey siifur Gaston Production mbokk yi mbégte la nag tey ñu dalal Lamine Seck war a waxtaan ak moom si làmb war a waxtaan ak moom si combat yi nga xam ne moom lañ dégmal mu nekk loo xamante bi nag moom bëgg ko comme gars yi ni ñuy fare moom day dem di jëli mbëri di wax ak ñoom te bëggul ku ko jël waaye tey nag nangul nañu ko ñu war a waxtaan ak moom nag ci lu yaatoo yaatu loo xamante bi ni yaakaar naa ne man maa bokk ci ñi koy am ci lu bëree bëri dama lay nuyu rek bàyyi la nga nuyu mbokk internet di ñu jublu ci liggéey bi. maa ngi lay fay Modou Anta bu baax a baax di nuyu mbokk internet Gaston Production yëpp di nuyu amateur yëpp di ñaanal suñu père Gaston Mbengue yàlla gën a fëgg boppam ba mu dellu siwaat ci liggéey bi di ñaanal tamit makkan mi nga xamante ne tey moom moo yore ndono bi yàlla gën koo dëgëral waaw di ko ñaanal di ko encouragé bu baax a baax di nuyu mbokk internet yëpp di nuyu sama boy bi sama xarit Khalil boy bu yaru la vraiment maa gën a yeb ci làmb ji maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziare di ko wax tamit mu gën a góorgóorlu rek waaw. ana waa Loora. waa Loora ñu ngi fa tabaski de laa bëgg a yoon tabaski laa bëgg a yoon de. man kay dégg naa maire ba ngay xëccoo. waaw mais instant bi comme si Amath Tidiane Thiam daf maa dig tali defar tali yi nekk foofu yëpp ñu ko defaree ba pare nag ba Ousseynou Fall pare ñu dénk ñoo ko rek waaw du mën a ñàkk. mën nañoo xaar bientôt tamit nga nekk promoteur Loora. promoteur làmb. biir Loora comme maanaam nga fay organiser ay événement après tabaski gàmmu korité. non yooyu yàgg na fay am sax loolu association bi ñoom ñoo koy faral di organiser foofu chaque tabaski ñuy am def 2 jours yoo xamante ne day am ay mbabat ay soq yëpp ñëw nañ fa jatli waaw Boy Sey 2 bu Kër Massar Boy Sey 2 ak kii ak soq li yàq mbapatu Loora presque ñoom ci lañ bokk ñoo fa naroon xeex waaw nar fa xeex non bëre wuñu woon sax jour boobu Boy Sey moo bëre ak ñàng bu Pikine waaw daan ko après mu ne mboor nekkul kii laa waroon a bëreel ma ak soq ki ma waroon a bëreel mu ngi fi soq gis ci boppam ñu nekk foofu jàppante fu waaw ñu bare jaar nañ foofu ñu bare waaw. moment boobu lu mu la fekk nga doon def. non loolu yàggul man maa arbitré boobu mbabat loolu yàggul di loolu dafa bu defee 4 ans ci la yem 4 ans 5 ans 5 ans ay 5 ans 6 ans yooyu côté yooyu la yàggul loolu yàggul man maa ko arbitré Boy Sey 2 moog ñàng maa ko arbitré moom ak Lat Dior aada foofu maa ko arbitré ñaari année yu tegaloo la waaw. ok instant ñan ñoo fa nekk comme ay promoteur ni ma la wax rek ADL waaw association bi ñoom ñoo ko mooy mas di organiser waaw. ndaga Thiès nag Thiès moom mënoo faa nekk promoteur ne Sidi Diakhaté fa nekk. Sidi Diakhaté moo fa nekk waaye mën naa faa nekk promoteur tamit de lépp nga fa de lépp nga ci di. est-ce que jabar rek nga fa mën a am. am naa fa waaw am naa fa jabar am naa fa ay mbokk tamit waaw. macha allah boo ko ci ñi xëccoo maire ba tamit daa diis de. Thiès bàyyi la rek ma yem Loora rek waaw. ok am na solo Lamine lamb ji nan nga dundee ouverture saison bi. ouverture bi macha allah neex na benn journée moo amagul Ibrahima Diop Kajoor production vraiment neex na ndax it mosuñu ko gis mu organiser journée bu mel nii arène nationale mu mel ni li ñuy wax rek ku yàgg ci teen baag fekk la fa gën a góorgóorlu gën a xool faay yi ñàkkul ni bii nii am na yeneen leçon yoo xamante ne war na ko ci tiire ndax am na leneen loo xamante ne moom mu ngi koy xaar le 7 janvier vraiment ouverture bi moom jaaragum na yoon ñu ñaan yàlla rek mu continuer ba saison bi tëj promoteurs yi journée yi nga xamante ne jàppagoon nañ ko yëpp am ci jàmm ak salaam. macha allah daaw saison bi tëj na le 27 août ren mu ubbi 1er octobre comme daaw ni mu ubbee woon 2 octobre ak Fallou Ndiaye tey instant yii nii saison bi nga xam ne génn nañ ko ban bilan nga si mën a tirer yow en tant que reporter bi doon dem si mbër yeeg open press yeeg promoteurs yi. saison bi moom. mënuma jàpp ni bilan bu positif la parce que dafa am combat yu bari yu ñu doon xaar te mujjewul am saison bi maanaam bi ñu génn mënoon na gën a neex daal waaw bu dee côté bëre moom mënoon na gën a neex des na waaw. ok ci biir combat yi tamit ban combat nga ci reporté tey ba yegg sa kër xam ne combat bi moom combat la quoi waxloo na ma. saison bi ñu génn. Bébé Diène kii. Baye Mandione waaw. benn wala ñaar am na ñaar wala ñett. yoo xamante ne wax naa ci.
Bébé Diène bàyyi ma ñoon sinon moom yeneen yëpp man parfois dama jéem a téye sama bopp parce que nit laa mën nga juum mais combat yi ma dàqal saison bi moom yi nga xamante ne bëri feeñ na ci Sa Thiès Reug Reug ci la bokk waaw bëri feeñ na foofu noonu combat Bébé Diène Reug Reug bi ma la wax nii Bébé Diène bàyyi ma ñoon bi ma la wax nii bëri feeñ na ci Jackson kan 25 décembre Baba Dia. boobu moom xaw naa fàtte sax nu ma ko reporté mais bëri feeñ na fa foofu tamit foofu xeex am na fa bëri am na fa. waaw combat yooyu daal bokk na ci yi nga xamante ni moom marqué na moom. waaw. ok ban combat nga ci séntu dina neex combat bi ñëw neexul quoi jël la am na nag. mais Pam Doy Kolifay. waaw. ragaloon xaaroon naa ñu jihaat bëri lu neex mais boobu moom li ma ci doon xaar gis ma ko. waaw. ok ci reportage yi nga def nag ban moo ci gën a métti parce que tey di nga dem benn reportage ñëw sonn lool ba añ sax doo ko tala def sànni say daal fa la tëdd. bokk na ci Boy Niang ak kii ak Balla Gaye. 1er janvier bi parce que dama teel a ñëw stade. waaw loolu bokk na ci combat Youssou Ndour ak Mor Kankam bi tamit. bokk na ci yi gën a métti parce que dafa tàngoon jour boobu. waaw dafa tàngoon trop. waaw. sa benn reportage moo ci gën a neex. moo ci gën a neex tey maanaam da nga déplacé wu dem def ko carrément dellu si waat quoi ci nu neex. ci làmb ji wala ci. moo xam terrain bi wala. terrain bi. nga dem def ko sans problème quoi. non non man nag bariwul lu may def ay reportage muy am ay problème parce que am na ci yoo xamante ne promoteur bi moom mooy gérer ak mbër mi raar na aussi ma woo ci mbër mu kii ma mu gànt ma waaw mais sinon moom yëpp moom bu ma demee day yomb waaw. seen collaboration ak promoteurs yi nan lay dikkee. ñan ci comme maanaam ni ngeen di liggéey des fois lamb pay-per-view nan lay am. bu nekkee côté pay-per-view moom bës moom moo géré foofu côté pay-per-view moom moo géré ak mooy wax ak promoteurs yi day jékki-jékki rek dugg ci suñu groupe bi wax ko wala mu envoyé ba message ni ma déggoo naa ak promoteur sangam. côté boobu moom moo koy gérer moom moo gën a maîtriser loolu noonu waaw mais daal képp koo xamante ne tey signé nga ak ñoom rek ñun bu ñu ko waxee dañu nekk sur le terrain mën nañu bañ a wax sax dem leen fenn ñun ñooy toog rek dara ñëw suñu xel ñu dem def ko. bari na ci combat yoo xamante ni pay-per-view la liggéey bi ñu ci liggéey nekkul ni moom moo ñuy inspiré mais ñun ñooy jékki-jékki rek dara ñëw suñu xel ñu dem def ko. sans avalam wala avalu promoteur bi. ñu taxaw ci 5 novembre boobu mu mel ni combat boobu depuis 2019 ba tey combat bi taxaw na ñoo ngi waroon a bëre bu ma jumul ci combat bu yàq ba 13 mars 2022 si la Modou Lo dugaloon médical. boobu ba léegi yow mi nga xam ne chaque jour da ngay am yaqin ka ne combat bi dina am ñu nekk ci waaj bi nekk ci yeneen émission yu bees yi nekk ci yeneen coono après ba ñëw combat bi amatut nan nga jàngate loolu. lamb ji yàgg na trop mu daan comme ni nga ko waxee. combat mu ngi taxawoon 16 décembre 2019 mu taxawee daa tombé nii comme ni ma sojee nii sax noonu la tombé woon maa ngi nelaw boobu maa ngi gàmmi ñu nekk ci hôtel bi di may nelaw bës yéema ni ma combat bi taxaw na jógal def benn vidéo ñoo def ci benn vidéo mais yàlla dafa dogal combat bi dafa taxaw rek une semaine après xaw ma 5 jours yàlla teg Luc Nicolaï nattu ñu téye ko après biñ ko bàyyee Covid bi ñëw parce que combat bi tamit loolu bokk na ci li ko yeexal biñ ko jàppaatee ñu waroon ko ñu jàpp ko benn 25 décembre su ma juumul 2021 la xam nga 2021 biñ ko jàppee Luc Nicolaï yaakaar naa date boobu après arrangé wu ko mu pousse ko 13 janvier 13 mars la wala 13 janvier. 13 mars. biñ ko jàppee 13 mars. voilà. biñ ko jàppee 13 mars yàlla dogal Modou Lo am blessure. loolu bokk na ci li yeexal combat bi. waaw ci diggante boobu Ama Baldé jëlaat na fi benn avance am blessure moom tamit Modou jël na fi benn avance digganteem ak Boy Niang ñu doon xaar sax man amoon naa yaakaar ni Modou Lo ak kii ak Boy Niang dañuy bëre 30 juillet parce que jour bi mu taxaw maa ngi naan ko Abdoulaye am na date bi fi nekk de 30 juillet mu ne ma 30 juillet. combat Eumeu Sène ak kii ñoo ci waaw te ñun boobu lamb moo daan li ci nekk da nga koy xam xanaa kay nga bañ koo wax wala ma bañ koo wax wala keneen bañ koo wax mais yow teel ngaa xam ne 30 juillet boobu noonu duñ ci organiser mooy li daal temps yi gars yi di wax
ñu leen di classe dañuy am lu ñu xam ci làmb duñ ko mën a wax 30 juillet bi yow yàgg nga xam ne Eumeu Sène ak Balla Gaye duñ ci bëre mais Laat Ndiaye su ma ko waxee wala nga wax ma kan mu ne noonu combat bi dañ ko régulariser ba pare mais boobu seen calcul dafa faussé mais mënoon nañ ko ci organiser yàlla dogal Ama wéraat Gris Bordeaux dugal médical yàlla dogal ñu nu mu tuddati Luc Nicolaï dem régulariser combat pour le 5 novembre yàlla nañ ko fekk tatal ko ñu bëri ko ci jàmm. le fait que maanaam ngay toog di dégg ay rumeur combat bi du am yow mi ciy liggéey ngeen signé ak mbër yi pay-per-view nga xam ne yenn image yu bëri da ngay am possibilité pour di ko gis yow nan nga koy jàngate par rapport ak li gars yi wax. gars yi ñu ngi wax mais moo daan comme li ma la wax rek yow day bëri yoo xamante ne da nga koy xam ci làmb mu dal noonu lay dalee Fadam tey noonu la mën a dalee Bour Gueweul noonu la mu mën a dalee yoo xamante ne tey am na ñuy bokk sax ci écurie mbër bi. benn écurie mbër nga xam ci seen leader loo xamante ne ñoom duñ ko ci xam. peut-être parfois yooyu mooy tax yooyu mooy génn ñu jàpp ni combat bi du am mais combat bi ñu ngi ci di liggéey. combat moom jàpp naa ni dina am parce que li tax muy am mooy mbër bi ko war a bëre Ama Baldé ak Modou Lo ñu ngi entraîné Ama Baldé mu ngi entraîné Modou Lo mu ngi entraîné promoteur bi tamit moo ngi ci logique gu tëgg combat bi ba gis nga ni privé yi sax génnee na ko waaw kon lu koy tere am moom gisuma ko dañuy ñaan ñaari mbër yi rek ñoom ñaari ñëpp ñu am wér ba dara bañ leen a xoos ñu bëre ku le 5 que le meilleur gagne waaw. mais combat boobu bu amul yàlla na am ak jàmm mais bu amul kan mooy grand perdant. ñoom ñëpp ay perdant lañ bu amul combat bi su amul ñoom ñëpp ay perdant lañ. mais amul ci ku muy gën a métti. promoteur bi lu mat 5 ans mu ngi dugal xaalisam fenn. Ama Baldé avance bi ñu ko joxoon préparé wu na ko ba mu jeex. Modou Lo avance bi ñu ko joxoon préparé wu na ko ba mu jeex def na fi opération. peut-être opération boobu sax mën na ko bañ a coûter dara parce que tey am na yenn soutien yi ku mel ni Pape Alioune Ndiaye soutenir na ko ci blessure bi ba yóbbu ko clubam ñu defal ko opération mais terewul temps bi ñu toog yëpp ku ci nekk toog 5 ans wala 4 ans bëri woo loolu rek doy na perte waaw. ok am na solo combat bi yaakaar naa ne chroniqueur yu bëri dañ naan combat bi du am 5 minutes. ñi naan séntu nañ ci kaw ñi naan séntu naa ci leneen la Ama bi muy bëree novembre 2008 yaa ngi fi Modou Lo bi muy bëree 2004 4 février 2004 ba tey yaa ngi si làmb ji di ko seetaan nan nga leen gisee ñoom ñaar seen façon de bëri. seen façon bëree Ama moom li mu doon bëree moo daan du ci wàññi du ci dindi virgule waaw dama jàppoon ni làmb ji benn song mën na ko jeexal mais Balla Gaye dafa am lu ma wax mu ne làmb ji benn song du ko jeexal. benn du ko jeexal waaw. te moom man lu ma mënti xalaat tey ci làmb peut-être moom su ma waxee xalaatam mën na maa bàyyi xel xalaatam boobu noonu bu baax a baax benn song boobu moom jàpp na ni du jeexal combat boobu noonu mais ma jàppoon ne da koy jeexal bàyyi léegi ma jàpp li nga xamante ne moom la ko wax rek léegi nag benn song bu jeexalul làmb ji mën nga gis combat bu méttee métti. bu jeexul ci benn song. waaw combat bi moom àtte bu ci amee mën nga gis combat bu méttee métti mu doon. Balla mi ko waxee 2005 la ñëw Modou ñëw 2006. xam Ama Baldé xam Modou Lo moom Balla. kii di rakam kii mu bëree moom ñaari yoon. kii mu contact ak moom ba tas. kii mu bëree ak moom. ñaari yoon fekk ko muy mbapat xam na leen mu xam na mbër yëpp. waaye daal waaw uude la mën na ci seede. ci deru boy bi. mën naa jeex arrêt de médecin wala mën naa jeex avertissement. si arrêt de médecin mën na ci am waaw. ay ñaari song ak ñetti song waaw maa la ko wax arrêt de médecin mën na ci am. prib dip moom mën na ci am moom prib dip moom mën na am ci combat boobu noonu. mën na jeexee ci 2 minutes. tampali ko mu jeex tàkk. waaw mën na bañ a egg ci 2 minutes combat bi mën na bañ a egg ci 2 minutes. comme góor ak Mama Lamine. waa 19 secondes waaw mën na nekk de waaw. waaye daal combat bu méttee tamit mën na ci am. maa la ko wax. combat bi ban avantage la mën a amal làmb après combat bi mu jeex ñu tàqale ko ci jàmm quoi yéen porte la mën a ubbi. combat bi li mu mën a ubbi làmb combat bi nag ba mu war a ubbi làmb dafa yàgg. waaw mu war a ubbi làmb dafa yàgg parce que boobu Ama Baldé dafa am lu mu jiitoo woon. ay Boy Niang
tey ay Sa Thiès ñu dem ba nag ba bokkaat ay adversaire xam nga ñoo départ andoo woon mais Ama Baldé yàlla daf ko dimbali woon mu am lu mu leen jiitoo woon daan ñi nga xamante ne tey ñëpp dañu fogoon ni munu leen a daan waaw mais instant bi moom gëmm ni tey jii combat boobu mën a ubbil làmb buntu yu bari parce que ak lu mën a xew Ama am na lu koy xaar muy Gris Bordeaux ak lu mën a xew Modou Lo am na lu koy xaar muy Boy Niang en tout cas daal amateur yi mën nañ ci gagné muy seetaan làmb ju neex. combat bi tey mën naa jeex ñëpp ne liñ doon xaar daal jaru ko quoi. si mën na nekk su gaawee moom nit ñi mën nañu am déception waaw. ban moo la si gën a leew. man moom bëgg naa ñu bëre bu neex moom bëgg naa ñu xeex ñoom ñaar ñëpp dem ardo. waaw. ñoom ñaar ñëpp naa ci dem. ñëpp dem ardo bëgg naa ko ci de man daal ma bëgg combat bu neex moom. est-ce que loolu mën naa ne ànd faju ji ñëw. si mën na nekk war naa mën a nekk combat boobu préparé 5 ans daal moo du àndal boo indiwul loo xamante ne tey mën nga koo teg sa adversaire mu sentir ko da ngaa yeb say supporter rek waaw. ñi mujj a jël Ama Baldé ci nga bokk yaakaar naa ne am na loo seetlu ci moom lu la sa bët may lan nga gis ci moom ban état de forme. gis naa changement par rapport ak Ama Baldé bi ñu doon gis mu doon waaj a bëri Gris Bordeaux wala Ama bi ñu fekkoon këram ci koor gi. mu nelu parce que bu Ama boobu dafa jëloon poids bu bëree peut-être nag xaar bi ak blessure bi moom moo taxoon mais instant bii nii mu ngi ñëwaat mais toog 50 bëre woo mu daanta foog nga am lu la manqué. ak lu mën a xew toog 5 ans bëre woo li la ciy may sens sax mooy nga bokk ak ay mbër yoo xamante ni yéen a ngi bokk écurie ngay contact ak ñoom chaque jour di def musculation bu normal chaque jour mais par force dina am lu la manqué waaw. ok bala maa jeexal ak yow xalaat nga médical dugg ci combat bi. bëgguma ko ci de mais xam nga blessure nag mu daan dafa gaaw. da ngay dox nii fii rek fa kastalu gaañu mën nga contact rek mbëkk la wala conco nit dal la. soir de combat la dafa bari ay risque waaye daal bëgguma ko ci comme yow mii ni nga ko ci bëggeewul keneen noonu la ko ci bëggeewul waaw dañuy ñaan yàlla daal loolu bañ ci am waaye ak lu mën a xew daal nit ñi yàkkamti nañ combat boobu waaw. ok fi may jeexale yow tey yaakaar naa ne benn mbër def na open press muy Ada Fass def innovation laa ko mën a tudde parce que loolu mosuma ko gis. naaru góor de la andi. ci open press bi. waaw mais naaru góor nag yàgg na ci làmb. guy gi indi woon na naaru góor dem. kii Talfa waaw. macca indi mbaam. waaw loolu tamit yooyu yëpp yu yokk làmb la rek. waaw tey am na ñoo xamante ne ñoo ngi foofu peut-être mosuñu gis sax. ku war fas. parce que souvent nit ñi fas yi moom dañ koy def takk ci sare rek bu dee Dakar bi. waaw innovation la comme ni nga koy waxtaanee nii tey ñeneen noonu lañ koy waxtaanee. waaw noonu ñeneen noonu lañ koy waxtaanee. waaw. mais nan nga ko gisee moom Ada. Ada mu ngi ci de waaye Ada bi bëre woon ak Zarko moom. moo gën a taxaw Ada bi. waaw moo gënoon a pare. waaw. Zos bi nga gis ak par rapport bi doon waaj Alioune Seye 2. Zos bi moo war a gën a pare. waaw mais bi mu bëre ak Alioune Seye combat bi xam nga comme Gaston ko tëggoon te Gaston moom daa bëri day xuloo rek combat boobu ñëw moo ne stade. sa papa. ñëw moo ne stade yaakaar naa wala liggéeyu ma ci woon. waaw boobu ci kii la woon Sa Thiès kan. Sa Thiès Moussa Ndoye wala. waaw loolu dama jëndoon code seetaan ko. samedi la woon 26 waaw juin 2000 dama jëndoon code seetaan ko. gisuma woon Zos carrément et puis ay entraînement moom aussi gisuma ko woon waaye daal bii Zos bi moo war a gën a pare bi bëri woon ak kee. ci adversaire bi la wala ci. pas adversaire bi sax mais combat bi dafa yàgg mu dem fi États-Unis def fa 5 mois man li ma doon xaar ci moom carrément sax gisuma ko parce que Zos bi muy soog a dem gis nga ko vidéo am yooyu noonu par rapport ak bi ma ko gisee nii dama ne li ma gisoon nax na ma waaw. ok am na solo tey boo amoon message booy lancé moo xam promoteur yi nekk si làmb ji ak des fois malentendu yi am ci suñu biir lan lay doon. entre ngeen ak ngeen. comme des fois promoteurs yi ak journalistes yi nga tëgg làmb doo ci dugg wala sama làmb du ngeen ko jël yenn détails yu demee noonu. loolu moom moo daan tax gëmm ni sax dina fi gaaw a jóge mais tey comme ni ñu koy defee tey Fatma Dia di ko defee noonu képp kuy reporter war na ko mën a defee noonu mooy Xalil dafa tëgg làmbam même bu fekkee liggéeyu ci tey ak Lamine li ko war tey moom mooy mu dem jëli mbër yi bëre grand combat bi su fekkee yomb na ko pour mu def ko
su mënul nekk open press bu amee na dem jëli promoteur bi lu ko war tey moom mooy yombalal Modou Anta mbëri pour mu dem jëli leen waxtaan di am mais liggéeyuma ak yow rek du ma liggéey ci sa événement loolu du ma ko def su ma defee li ma war a def nag après yow soo deful li nga war a def boo amee beneen journée ma xam ne mu ciy def mais yaakaar naa ne war nañu mën a bokk ndey bokk baay xàccandoo dóorandoo yéeneente jàmm surtout loolu moo ci gën a am solo yéeneente jàmm surtout parce que tamit ma ñàkk laa yéene jàmm du tere nga am jàmm moo tax daanaka sax yooyu jër xuloo ko xeex yi nit di wax ay nit lu mu lay wax nii kii suuf ak dégg naa kii wax na la lii wax kii def na la lii yooyu jarul mu lay metti parce que àdduna moom yéene balu tengsi la rek boo dóor ci miir daal ci miir nga koy dóor mu dalaat ci sa kaw waaw mais daal bul nangu moom sa liggéey kenn di la ko yàqal sa liggéey ci Gaston Production makar sax waroo nangu mu la ko yàqal parce que ñoom ñu moom site bi waru tax ñoom ñuy def li ñu bëgg kese parce que bu ñu nee Gaston Production site bi xel du dem ci makar ci yow lay dem sa liggéey bu la ko promoteur yàqal bul nangu promoteur yàqal la ko waaye bul nangu tamit mbër yàqal la ko bul nangu aussi sa benn moroomu reporter di la ko yàqal di nga ci dégg lu nekk nag ban nga ne da ngaa naqare deret da ngaa bon xool da ngay comme parfois ma ne la da ngay geer rek parfois ma wax la ko parfois man la dinañ la rey ci àll bi da ngay xuloo rek waaw te man mii maa dàq xuloo ñëpp mais tamit liggéey bi moo koy waral rek parce que da nga jiital bëgg-bëgg bi avant bëgg-bëgg bi moom nga jiital moo tax bu liggéey boo ci jiitalee bëgg-bëgg rek da lay jaral lu ne. macha allah Séri Mama bàyyi na fi kontaan naa si yow bu baax. maa la gën a kontaan di nuyu sa xarit ba ah. Fall Galzo 94. waaw suñu xarit borom amul yàqalaate. waaw mafia bu mag. waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu tamit Abdou Tall bu xarañ loo. waaw Abdou Tall bu xarañ loo. Abdou Tall bu mbay guy gi. bu xarañ loo. Abdou Tall bu xarañ loo keroog gis naa ko ci live Instagram bi benn waaye dama sànni xeer mu koy tontu. waaw bu mbay guy gi bu nëb. waaw bu nëb Touré waaw. ñu ngi koy bëgg bu baax a baax ak Samba Ndour. sa waa ji suñu xarit bi. waaw nit ku baax. ak Sa Touba. waaw ñoo bari xarit nag sëñ Fallou Mara. Diagne efficace waaw. boo dee lim da ngay juum. ak moom directeur waaw Serigne Mado ñu ngi koy bëgg bu baax a baax. moom tamit Serigne Ndiour bu Ousseyn. Baye Jili Wayu waaw. andi la Ibrahima Kanté moom taalibe la moom mais Baye Jili Wayu la. waaw Daouda Ngom. waaw Daouda Ngom ca Brésil. waaw ñoom organe. ñoom sëñ Baar. ana organe bu far bu jar. organe bu Kewel Info. far bu jar. bàyyi na Kewel Info bu yàgg. am na solo mais kontaan naa ci yow daal. jërëjëf shukran. mbokk yi macha allah mi ngi noonu tey Lamine lan dalal yaakaar naa ne beneen yoon suñ beneen confrère lay doon ci Gaston Production yaakaar naa ne noonu lay demee di leen jaajëfalaat bu baax a baax Khalil di leen jox di daje ba beneen yoon incha allah jërëjëf.